mahal jalili safaral jalili nihma habibi habasa qalili bismillah lammoona mbirum tabaski ak tam xarit ak gàmmu am na barke su dikkatee na ngeen ko def nik iidu mooy sama bis moo gën ci yéen ak iidu bu kenn xeeb ginaar banaa matu la rey bu kenn naw gëléem banaa duma ko rey. ahlan tafaddalan bina sahlan wa marhaban bina najjaytana min alhana busraaka ya 18 safar la anta furahatul basar jamaata jumlatal busar nuuraka ahjalal badar ahlan bina 18 safar. murid yi nan leen waajalaat màggal gi ndaxte day ñëwaat mooy bis bi tax xol yépp naat te ne ca weer wan naan safar yaa man xamaani an mohadin wa safar wa xaadali xuyuruhu minhu safar subhaana man liya tajalla fi safar sanata jey sa sin waxibtu saa safar yaa xaidin li doona kasbin wa safar moxjila kasbin wa silaahin fi safar. asalaamaaleykum wa rahmatullah. barke borom màggal gi borom safar ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax waa daaray ëttu waxtaane aji màgg ji borom màggal gi borom teeg ëllëg borom lépp ak ñépp ak fépp ci lépp ñépp te kenn leen na ko ci tax ku ne di dara ki nga xam ne fu dara nekk moo ko fa def Abdul Xataaya ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen tatagal bu baax a baax ci bis bii ñu dëgmal ba tax ñu di ko waxtaane ñoo ngi jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxal sunu jëwriñ sëriñ Saliou Fall ma faatuxul bisri jaama borom Tuubaa moom mi nga xam ne moom la ñu seqal jataay bi xam naa dañ ci ñëw ci kanam waaye di siyaare bu baax topp jëwriñ sëriñ Ibrahima Mbaye di siyaare bu baax sëriñ Maam Cheikh Anta Cissé sëriñ Mbàkke Jayel Batul Maraaxib naka noonu Seydina Jibril Almuridiya sëriñ Fallu Gassama mboolem ñi nga xam ne rek ñoo ngànk liggéeyu daaray ëttu waxtaane borom Tuubaa bàyyiwuñu kenn ñoo ngi siyaare ñëpp di siyaare itam mbokki soxna yi di jël seenum nuyoo ak seenu siyaar di ko teg ci loxol seen jëwrin soxna Maam Bousso Fall naka noonu soxna Maguette Diagne mi topp jëwrin ak soxna Jaara Cissé waaye di siyaare bu baax ñëpp rek bàyyiwuñu kenn képp kuy dégg sunu kàddu ak fu mën a ne di ñaanal bu baax nag sunu kilifa gu baax gii ci sunu kanam di Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak gër ba mboolem ay yéenam ak naaram ci liggéey bi muy liggéeyal aji màgg ji mu matale ko lépp ñu ànd kook moom ci barke maam Cheikh Ibra waaye di ñaanal bu baax nag sëriñ Cheikh Jëmm Fall moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem bunti kër yi Cheikh si baywuñu kenn ñoo ngi ñaanal mboolem sunu kilifa yi ñu yàgg ci sunu kanam ñoom ñi nga xam ne ñooy sunuy sàkk di ñu wéttali ci liggéeyu aji màgg ji ginnaaw loolu ñu leen di xamal ne jotaay yi nga xam ni moom la ñu waajale sunu bis bu màgg bi nga xam ne amuñu budul moom muy màggalu Tuuba moom la ñu fas yéenee tàmbali tey jii dëppook fukki fan ak benn ci weeru saxbaan atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar muy bamtasin waaye dëppook nag ci miladiya ñaar fukki fan ak juróom muy 25 mars 2021 kon jotaay yi tey lañ ko fas yéenee tàmbali wéy ak moom nag ba àgg ca bis ba bu neexee borom Tuuba kon ñu jox nag sunu jëwriñ sëriñ Saliou Fall moom mi nga xam ni moom lañ ci fas yéenee àndal ak yeneen mbokki teelu bi yëpp yi nga xam ne fas yéene noo ànd ak ñoom ci biir jotaay bi ndax dana doon jotaay yu fasantikoo yoo xam ni képp ku ko topp daal da nga ci dégg ay njariñ dana la gën a xam la waat dëggi-dëggi bis bi ak dooley bis bi ak noo war a bàyyee xel bis bi ak lan mooy bis bi kon sëriñ Saliou ñu bàyyi la nga nuyoo. barke borom Tuubaa fatxaka fiisal yawmi yaa fattaaxu bi jaahi man sumaatuhul miftaaxu fattaaxu wahaabu yaa rasaaxu yaa maliki liftax wahabli warsuquni bikun lana bismil ilaahi xad badatu raajiya minhu taala an akunu naajiya subhanahu rabbal bi ahlil badri rafxa diinal mustafa sil xadri bismil ilaahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaadilil amaanu alhamdulillahi ala alkitaabi maa safiixi musabi xitaabi wa hablil ilhaamu wal baraaxa wa xasri lisaan wa yaraaxa fataxta baaba sukri fi zahri safar tayabta nafsi duuna durrin aw safar subhaana man liya tajalla fi safar sannata jay sasin wa xibtu saa safar barkeb borom Tuubaa aji màggi ji salaamaaleykum wa rahmatul xadim waa daara ëttu waxtaane aji màggi ji borom Tuubaa noo ngi leen di nuyoo di leen siyaara di sof sunu nuyoo ak sunu siyaara ci nuyoo Serigne Cheikh Diop Safar mi nga xam ne moo nuyoo bu matale boobu ñu dugal sunu nuyoo ci biirum nuyoo
yaakaar naa ni mu nuyoo rek ku ko dégg dana xam fi nu bëgg a jëm ni bëgg a jëm ci lu mag bis bu rëy boo xam ne ku dégg tijjite gi da ngay xam ne fi ñu bëgg a jëm mooy bis boobu yi nga xam ne moo waral lépp àddina waaye moo waral lépp alaaxira moo waral sunu texe àddina waaye moo waral sunu texe alaaxira mu mel ne bis boobu yi leen fas yéene waxtaane nag kon day mel ne nag mbooleem lu daan waxtaane nag lu mu rëy mi ngi ci biir lii ni waxtaane mi màggal gi kon day mel ne mooy bis bi kon ñoo ngi ci ndokkale ñëpp nag di ñaan ci aji màgg ji borom Tuubaa mu fekkee loonu bis ba te jekkuloonu ko zaahiran wa baatinan ci barkeb xasaayid yi. ak sa Sëriñ Saliou tubaarkàlla nuyoo bi am na solo lool kon su ko defee waa daara ji ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy dégg ak fu mën a nekk ñu leen di xamal ni li ñuy waxtaane dana aajowoo ñu indi ci ay leeral day mel ne jataayub tey bi jataayub ubbi rek lay doon xëy na dëgg-dëggi waxtaan wi ca kanam lay doon ci yeneen jataay yi donte sax tey ji daan ci barkeelu waaye mel na ni jataayub tey bi moom li ci ëpp solo mën na ni ak ubbi la ngir xamle ñoo ngi ndokkale bu baax nag Serigne Seck Safar maa ngi koy siyaare bu baax a baax boroom xam naa moom itam jataay yi mel nii dana ci bég lool Serigne Maam Cheikh Anta Cissé ak mboolem ñuy béggee màggal gi ñëpp rek murid yëpp a ngi ci biir moom tubaarkàlla ñoo ngi siyaare ñi nga xam ne ñoo ngi teewlu ñëpp. li ñuy bëgg a xamle nag mooy lan moo tax maanaam ñuy amal jataay yi di ko tàmbali ci waxtu yi ndax yaakaar naa jamono bi am na ñoo xam ne dana leen xaw a jaaxal tuuti mooy suñu nee weeru Saxbaan ci la nekk weeru Saxbaan mu mel ni koor sax ak séegut ba noppi ñu ni dañuy waxtaane màggalu Tuubaa loolu dana am ñu mu jaaxal waaye tamit wërta jaaxal kenn ndax li tax mooy bis bi dafa nekk bis boo xam ni deesu ko wàcc ci ay fan deesu ko wàcc ci ayu bis deesu ko wàcc sax ci ay weer ci ay at lañ koy wàcc li tax man la ci ay at mooy tey màggal gi ñu dëgmal danañ ci buñ gënee dugg ci waxtaan li ngeen xam ne bëgg a wax bu fekkee yaa ngi ci wàccaay boobu tubaarkàlla waaye li ëpp solo sax mooy nga xam ni yaa ngi waajalaat sax yee ca kanamam moo tax man la ci ay at ndax li ma bëgg a wax foofu mooy ñun benn bis lañ am ci àdduna benn bis te bis boobu it mooy bis bi am ndax bu dul moom amut ndax fa ñu jëm moom rekk fay sax kon danañ ci ñëw bu baax a baax léegi kon leer na naññ ni li tax ñu di ko waxtaanee mooy waaw kay ma ni kon bu mu jaaxal kenn bis bi moo ni toll màggug bis bi moo ñu toll dooley bis bi moo waaye nag ñun waa ëttu waxtaane aji màgg yi dafa am loo xam ni ñun mooy suñu jubluwaay lenn képp leen dëgmal mooy ginnaaw bi nga xamee ne bu dee ci wàllu jataay lenn mooy ci suñu jubluwaay ba tax ñu tijj daara ji mooy di waxtaane màggug aji màgg ji borom màggal gi wéetam gi ba kenn ku nekk xam ni kooku kenn la yéemuwut ak kenn ci lenn kenn du moom moo lépp ñëpp te moom kenn leen ko lu waaye am moom loolu mooy suñu jubluwaay ci jataay yi ni def ci daara ji bu dee nag suñu jubluwaay ci luñ ko war a jëfal moom dëgg la ñoo ngi ci mbindam bi xasida yi di ko jàng waaye li nga xam ne ñun ñoo koy ànd di ko jëfal lenn képp la mooy bisam bi màggalu Tuubaa ñun moom lañ am jubluwaay di ci liggéeyal ku baax ki ci naka mooy gën a leeralaat bis bi ñu gën koo leeralaat mbokki murid yi rawat nag képp ku nekk ci biir daara yi ëttu waxtaane aji màgg ji loolu Serigne Saliou dana ci ñëw mooy ñun waa ëttu waxtaane borom Tuubaa lu tax ñu ni dañoo jël màggal gi muy suñu jubluwaay ci ñu ciy liggéeyal ku baax ki te màggal gi ñëpp a ko bokk waaye lu tax ñun ñu amee ci jubluwaay yeen ci amee yooyu Serigne Saliou dana ci ñëw waaye ba tey maa ngi ci leeral mooy ñun waa daara ji benn jubluwaay lañ am muy màggal gi rek mooy suñu jubluwaay kon dana jaadu fas yéene nanoo ñëw ak yéen tey suñu jotaay bu njëkk bi ni ma wax léegi lan moo tax daara ëttu waxtaane ku baax ki am benn jubluwaay muy màggal gi ak naka lañ ci bëgg a liggéeyal ku baax ki loolu mooy tomb bu njëkk bi danañ ci ñëw Serigne Saliou dina ci ñëw ak yéen waaye jotaay yii ma wax ni ñu ko bëgg a nosee lépp a ngi ci biir danañ ci waxtaane màggaluk Tuubaa maanaam ku baax ki kañ la ko diglee danañ ci waxtaane fan la ko njëkk a defee kañ la ko def donte yooyu sax murid yi xam nañ ko daan ci waxtaane dooley màggal gi dañ ci waxtaane ni ko murid yi war a bàyyee xel yooyu yëpp daal yëpp a ngi ci biir jotaay yi kon jotaay yi ñu xam ne tàmbali na te buñ ko toppee kenn ku ne da nga gën a amaat ak dégg ci màggal gi da nga gën a xamaat lan mooy màggal gi da nga gën a bàyyiwaat xel màggal gi da nga gën a xamaat ni nga ci war a gën a liggéey la ku baax ki kon su ko defee loolu mooy liñ doon ubbee jotaay bi ba mu leer ci boppam ñëpp su ko defee ñoo xam ne kon loolu noonu lañ bëgg a tëralee jotaay bi kon Serigne Saliou
ëttu waxtaane aji màgg ji dañoo wax ni seen jubluwaay mooy ànd ngir liggéeyal borom Tuubaa ci màggal gi waaw léegi nag ñu bëggoon nga duggal ñu foofu indil ñu fi ab diggante rek boo xam da ñu ciy leeral su ko defee ñu soog a jàll nag ci baneen tomb waaw Serigne Saliou kon bismillah Xaadim. waaw barke bu tëdd ki waaw noo ngi santaat bu baax a baax sëñ Cheikh di bëggaat lool ci maanaam leeral gi nga xam ne doon nga ko leeral mu jëm ci jotaay bi ni nga xam ne noonu la war a tëdd neem sopp na borom Tuubaa ci ni mu ko bëggee yàlla na ko dogale noona te dimbalee na ko noona dinañ ko bëggee mu defal na ko nu kawe suñ jortu am na solo lool kon mu mel ne sëñ Cheikh dafa laaj ne lan moo tax daara ëttu waxtaane borom Tuubaa jël bis bu màgg bii bisu borom Tuubaa bi def ko muy suñu yitte ñu fas yéene ci liggéeyal borom Tuubaa loolu muy laaj bu am solo waaye muy laaj boo xam ne itam laaj bu mat a laaj waaye laaj bu mat a xam itam ndax kenn ku nekk xam na ne borom Tuubaa ab liggéeyam bari na lu ko mën a liggéeyal itam bari na donte borom Tuubaa dimbali nu itam ñoo ngi jéem ci lu ne ndax tudd nga ko léegi ci xasida yi wax dëgg ëttu waxtaane borom Tuubaa ñi ngi def seen kém kattan di ko waxtaane ak di ko jàng ak di ko durus waxtaane gii nga xam ne itam da ko digle itam nga xam ne maanaam mooy suñu yitte nga xam ne daanaka moo fondement daara ji ba tey ñoo ngi ci waaye nag bis bii moom daay yëmut ak benn bis ndigal li yëmut ak lenn ndigal ndax bis bi mooy bisub borom Tuubaa mi borom xaside yi ñu jàng mooy bisub borom Tuubaa bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane moom borom Tuubaa te it loolu dañ koy dégg ne moom bis yëpp moomam wéri yëpp moomam saa yi waaye moom gi ko moom da caa tànn benn bis ne bis bii laa ci féetewoo léegi nag bis bi borom Tuubaa féetewoo mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar waaye nag ba mu ko féetewoo moom borom Tuubaa waxut ne sama bis la rek yem ci waaye dana waaye yéen itam mooy seen bis maanaam man day Ahmadu mooy sama bis waaye yéen waa daari ëttu waxtaane borom Tuubaa màggalu Tuubaa mooy seen bis kon day mel ne bis bi tànnaluñ ko suñu bopp waaye borom Tuubaa moo nu tànn ab bis te suñu Seex lu waaye di tànn na la borom Tuubaa tànn daa gën ci yow kon noonu day mel ne borom Tuubaa moo ne yéen kat seen bis mooy bis bii nga xam ne ci laa tukki woon sama tukki bu rëy boobu bi ñibbi si indaale xéewal yi tax ngeen jëriñu tey ba tara toog di ko waxtaane mooy tukki bi léegi li war a xam mooy sëñ Cheikh mooy bis bi day bisu borom Tuubaa waaw mu digal na ko ñëpp bokk ci yam noonu nag ñu xam ne ndigal loole dañ caa war a feeñal suñu yéene suñu kem kattan moo tax ñu jël ko nag muy suñu bis muy day atu borom Tuubaa léegi xam na su ko defee loolu am na solo loolu ni nga ko waxee léegi ci waa daara ëttu waxtaane aji màgg ji dafa mel ni bi ñu xoolee maanaam yittewoo bis bi léegi ci naka nga ngeen ko bëgg a maanaam xam nga dañoo wax ni dañoo fas yéene liggéeyal ku baax ci bis bi waaye bëggoon nañ tamit xam ci naka maanaam ci naka daal ci gan anam ndax gis nañ ni dëkk bi am nañu ko ciy liggéeyal jumaa ji noonu xasida yi sax doonte ñun ñëpp ñu ngi ci waaye am na ay ahlu xasida ñun ñii ci lañ bokk ak yeneen léegi bu dee màggal gi tamit nag léegi waa daara ji maanaam gan anam lañ jël ni gii lañ bëgg a liggéeyale ci aji màgg ji ci bis bi loolu lañ bëgg sax mu gën a leer ñu bala ñuy kiyaat waa kay si jërëjëf kon maanaam gan pàcc la ci daara yi jël ndax màgg gi daa maanaam ci misaal li si Abdou Lahad waxoon ne maanaam matt yi daa bari te matt gu ci nekk mattuk sëriñ bi la kenn ku nekk nag am na matt goo jël nga jël ko muy sag matt fun la gise la fa fun la séene la fa mu mel ne kon daara ji matt gi mu jël ba kii liggéey borom Tuubaa ci màggal gi mooy fas yéenee xamle lan mooy màggal gi donte dana jafe waaye dana yomb waaye fas yéenee yeete itam maanaam yee murit yi ci màggal gi ndax ba tey nii may waxee yow fi mu ne am na ñoo xam ne jëmmi màggal gi dañ ko umpule niñ ko umbalee mooy jàpp na ne màggalu Tuubaa moo yeneen bis yi nga xam ne ñooy ay événement ci réew mi ñoo yem ba tax suñ koy waaj mën nañoo bàyyi ba mu des ñetti fan ñuy dóoru jug di waaj bis bi déedéet kon day mel ne umpale bis bi weesuwut loolu daara ji nag taxaw temm ngir yee mboolem koo xam ne ab murit nga waaye yeewaa àddina ci bis bi ana nuñ ci war a mën a taxawee suñu Seex mooy jubluwaay daara ji maanaam ci ñetti pàcc wala ñeent ba ca njëkk mooy yëgle bis bi muy muy lii wax daane nañ ko centré maanaam ba maanaam su jubsee waxuma nag biir réew mi
waaye bitim réew sax ñu yëg ne bisu borom Tuubaa mi ngi waaj a ñëw te duñ ko xamee ci waaye danañ ko xam ci ak yëngu xam ko ci saaxir xam ko ci batin day mel ne ñi seetlu gis na ne màggal gi dana dugg si ba mu des juróomi fan mu mel ne nit ñi dañuy door a jug ci di waaj bis bi te loolu lépp ñàkk xam bis bee ko waral léegi kon wet googu la ñuy ñëw muy fexe ba bis bi su jub see te addina sépp yëg ne màggal gi mi ngi jub si ci kaw yi ay yëngu-yëngu ñaara ba gi des mooy nu ni def ba taaral dëkk bi waaye taaral bitib dëkk bi ba képp koo xam ne li ko wër sax danañ yëg ne kat am na lu xew te mooy bisu borom Tuubaa bi di màggal ñetteel ba gi des nga xam ne ci la nekk nga xam ne ci la ñu suñu Tuubaa dimbali ñu ne ci yaakaar naa daaw ak bis yu ko jàll gis nañ liggéey am solo yi ci def muy teertu weeru safar waaw teertu weeru safar woowu yi nag li tax ñu koy def ak sabab ba mooy li indi lii sëñ Cheikh xëy na kon moom dana ñëw ci question bi muy lan moo tax ñuy def teertu bi ak lan moo ko indi ba tax ñu ne noonu dañuy teertu weeru safar loola dana ci ñëw tey wala ñëw ci yeneen waxtaan xëy na yeneen ci yeneen jotaay kon day mel ne ñett yi ci la ñu fas yéene liggéey borom Tuubaa ak leneen loo xam ne dolliku na ci ñu liggéey ci borom Tuubaa ci màggal gi ba ñëpp xam ne bisu borom Tuubaa bi mu amut morom waaw sëñ Cheikh loolu jubluwaayu daara ji fi mu toll nii loolu jubluwaayu daara ji waaw loolu leer na nañ suñu séeréer kon su ko defee ñi ñuy teewlu ñoom xam nañ ni daara ji jubluwaay bi mooy yee nit ñi xam nga màggal gi ba tey dafa am ñoo xam umpale nañ ko surtout fii ñuy waxee am na ñoo xam bu ñu déggee ñuy wax dana leen jaaxal ndax lu tax màggal gi des am na ñoo xam danaan màggal gi des yii ak seegut waaw loolu leen wax ñaan la koor gee jub si ñaan la nangam dox na fi waa tabaski dox na fi tam xarit fekk demewul noonu waaw ko xam waaw kay ko xam da nga xam ni màggal gi moom mën na ni dara desu fi loolu nag suñ ko waxee ci ki ko dundut ki ko xamut moom dana ko jaaxal waaye ci ki ko dund xam ko moom dana xam ni lii ñu wax nii la demee léegi kon su ko defee kon ñoo di jàll ci yeneen fanweeri mi di des ñu dugg ci waxtaane màggal gi rek waxtaane ko moom dooleem ñu ñëw ci ndax dinañ ñëwaat ci daara gën a ñëwaat ci daara ji ak seeni taxawaay dinañ ñëwaat ci yu bëree bëri waaye nag ñu waxtaane màggal gi maam ñu waxtaane ko moom ba ñu ñuy diglu te xamagul am na loo xam xamuñu ko woon ak nañ ko waroon a jàppe jàppe wuñ ko ni woon ak nañ ko waroon a fonke wuñ ko woon noonu ñu xam li tax ñun ñuy waajal màggal ci at di ko waajal ci ay weer di ko waajal ci ay at kon Serigne Saliou ñu dugg nag ci waxtaane dëggi bis bi waaw. jërëjëf sëñ Cheikh kon day mel ne bis boobu moom waxtaane ko lu rëy la ndax kenn xamu ko sax nag mën ko waxtaane waaye kem liñ ci borom Tuubaa dimbalee muy nga ko ci yëg keneen di ko ci yëg ak lim ci bind te wax ko ci te lenn loo ci yemoon mu doy sëkk ci noo xam ne jëmmi màggal gi doole ji moo amut moroom waaye suñu Cheikh màggal gi lu ko sabab lan moo sabab màggal gi waaw xam nga sëñ bi muy dem ci liggéey bi mooy bi mu jaayante ba ngir lépp sunu teex àddina àllaaxira ak yëkkati lislaam ji ak yeesal sunna si ak tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy liggéey bi nga xam ne indiwoon na ko fi loolu moo indi tukkib géej gi moom waaw kon day mel ni yaa ngi bëgg a dugg nag ci loo xam ni day mel ni mboolem li ñuy waxtaane ñun waa daara ji mooy lu jëm ci aji màgg ji ni mu ñu dimbalee ñun goreel ñu ci sawara muy benn aji màgg ji moom gi mu ñu moom aji màgg ji yëkkati gi mu yëkkatiwaat lislaam aji màgg ji yeesal gi mu yeesal sunna mooy yëkkati lislaam rek waaye alxuraan diggam ak alxuraan muy ñeent waaw ba ci aji màgg ji maanaam li nga xam ni jëf na ko lépp ñu gis ko ak ñu ñàkk koo gis mooy li nëbb ak li feeñ liñ ci xam ak li ci xamul lépp daal ci gàttal boo ko boolee mi ngi amee kon ci bis bi kon lépp daal boo ko boolee mi ngi amee ci biir bis bi loolu la day mel ne kon foofu la ñu war a dugg dëgg-dëgg ndax day mel ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar la jugoon waaw mooy wax waaw mooy bayit wi waaw suñ musa ana la min hu jeexa wa ana ko ne xaadiman waaw saafihan la xaw mi wa ana ko ne xaadiman fi daw mi waaw ak xarajtu yow ma sabti saamina ansar nga xam ne boo xoolee moom bind na gisaaw sakoor boo xam ni mooy gisaaw sakoor yi lantuuf
fi jawaay bi Abdul Latif googu moom la si Musaa Ka jëlaat génne ci ay waxam waayaat ko mooy bayit yooyu xaratu yow ma sabti ak bi nga wax léegi sababu xaybatiya kon day mel ni màggal gi kon ndegee Sëñ Seelu daa mel gaa ñi xamuñu ko de ndax day mel ni mboolem lu am nga di ko gis ba ci maa ngi lay wax léegi bi may bëgg a tàmbali mooy kon tey bu naan borom njéeréem naan borom Tuuba naan borom jumaa ji borom alxuraan borom bindeef yi borom xasida yi loolu yépp mi ngi ci biir màggal gi kon kon màggal gi gaa yi xamaguñ ko de waaw màggal gi moo yor doole jot moo lépp na ci biiram lépp moo ne ci biir màggal gi màggal gi doole jooju la yor muy mbir moo dégg ci borom Tuuba mi ngi ci biir màggal gi mooy li nga wax léegi mooy sababu tukki bi sababu xaybati anna laaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan li xaw mi wa an akuna xaadiman fii daw mi dama ne loolu mooy sababu liggéey bi mu ne sababu xaybati ya anna laaha waaye fil asali nee na sababu tukki bi sax nee na du àddina waaye nee na ca ësal la yàlla namoon màggal gii di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar daane loolu ca ësal la daan nag waaye loolu nag da koo lëkkaleeg ma mën a ràmm xeetu yonente bi alayhi salaam waaye lëkkale koog mën a yëkkati islam mooy li nga wax léegi loolu nag bi mu amee nag sëñ bi génn ci bis bii nga xam ne mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar xam nga ñun ñëpp xam nañ ne bis boobu bokkut ak bis bi borom Tuubaa ñibbisi waxtaane war nañ ko bii jàll muy ñibbisi sëriñ bi ak demuk sëriñ bi mu mel ne ñu bare jàppoon nañ ne màggal gi mooy bis bi borom Tuubaa ñibbisee ba xéewali yaatu sëñ bi di sant ci ñibbisi gi waaye déedéet dem gi la wax ne mooy bisu cant gi ndax dem gi mooy dikk gi ndax dem gi ci la lépp mate tey nee na bu dutoon ak dem gi waaw bu dutoon ak dem gi ñëpp tabbi safara kenn jënn ci Sëñ Musaa Ka bind ko ne nee doga nag bu dem gi ndaa ne nee doga nag waaw nee doga nag demam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp tabbi niiraan waaw nee doga nag dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp tabbi niiraan waaw mooy ñëpp dem sawara kon ba tey jii ndegee loolu yëpp mi ngi amee ci dem gi ci dem gi te dem gi mooy bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar tolloo woon ak atum 1200 ak fukk ak ñett muy jay sa sin di bisub gaawu di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon jimmi bis boobee tax ñuy def màggal gi lépp a ngi ci biiram mooy fi nga toll nii waaw kon dañoo tudd nga léegi sëñ Musaa Ka ne borom Tuubaa moo wax loolu kon day mel ne sëñ Seex sunu texe mooy màggal gi ndax doon ak dem gi wolof nasaraanu te kon kon màggal gi moo tax wolof nasaraanu wut màggal gee tax itam kenn dem sawara kon bis bi la waaye ñibbiseem goo gi moo waral xéewal yi ne dane damay dem ñibbisi ngeen añ kon tey ku am xéewal àddina ak àllaaxira bisub màggalu borom Tuubaa gii moo la ko may waaw moo tax ba muy wàjjam ga rek ca la tàmbali moom ku baax ki di wàcc bisam bi muy cant gi di màggal gi moo tax da ngay dégg ca bayitam wax naa ne wajjaxal masiir yi xam nga booba mi ngi dem mooy tukki bi wajjaxal masiir yi mooy defal tukki bi muy tukki xam nga mooy màggal gi wajjaxal masiir yi fawqa xajjin wajihat fil ajri wal yumni wa fii kulli rasaat sama tukki bii nga xam ne moom lay tukki nga xam ne moo war a sabab màggal gii nu bëgg waxtaani def ko mu kawe aj gu nangu def ko mu kawe jihaat gu nangu fil ajri ci ab yool wal yumni ak barke wa fii kulli rasaat ak gépp njub suñu caa ne màggal gi moo kawe aj gu nangu moo kawe jihaat gu nangu ci yool ci barke ak gépp njub nee na màggal gi moo ko tiim mooy tukki bi waaw léegi doole ji rek noonu toll bis bi muy doole bis bi fi ne daa tàmbalee toll noonu moom ma nga dégg sëñ Musaa Ka di ko ju ngi naan nee na képp ku màggali bisub tukkeem ba jihaad nga aj nga umra nga am nga yool ba mooy wajaxal masir yi fawqa xajjin doole màggal gi dañu gën a saraa bu baax a baax ban xam aj waaw kon day mel ne sëñ Seex ba tey yaa ngi tàmbali rek xam ne kon màggal gi amul morom sëñ Tuubaa daal di bindaat wax ne màggal gii nii nee na fi ma ko sampe nee na fi ma tàmbalee tukki bi nga xam ne fii laa sampe màggal gi nee na la ko dalee ba àddina sosoo ba fii ma sampe màggal gi nee na benn bis bu toll ne sama bis bi amu fi am mu màggal gi daane waaye fii ma sampaatee màggal gi itam ba keroog yàlla wal buftu gi nee na yàlla wan na ma mbooleem bis yi war a amat yëpp nee na sama màggal gi moo ca man nee na jëf yi nar a amat yëpp nee na sama bis bii di màggalu Borom Tuubaa moo ca man
moom la wax daan ne askuruhu mooy cantam gi sukkuran muhibbilam yuraa daan ne xattu siwaahu wa siwaahu lan yuraa waaw nee na fii ma ko sampe lam yuraa deesut gis benn bis bu mel ne màggal gi daan ne ba àddinay tukki tam mooy lan yuraa kenn dootul gisati beneen bis bu toll ne bis bii di màggal Tuubaa muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bis bi kon dafa mel ni defe nañ koo xam. gaa ñi ñàkk gee xam a tax ñu koy yeex a waaj. dafa mel ni bis bi. dafa mel ni kon suñu séeréer bis bi gaa yi xamuñu ko de dafa mel ni dañ koo jàppee rek ab bis nii rek événement waaw ay xeeti bis yi rek te fekk demewul noonu day bis boo xam ni bis bu set war nga sa xel war na cee dem ndax bis boobu kat soo amee jàmm moo tax maanaam kenn kee ko liggéey nag muy aji màgg ji lépp mooma waaye lenn jaarale na ko ci sabab waaye sababu suñu mucc ñun sababu suñuy xéewal ñun sababu suñuy teraanga ñun lépp mi ngi amee ci bis bi kon bu nu goree te am jom kat duñ bàyyi nag ba bis bi agsi rek ñu doog di ca jëm waaye war nañ cee teel a jëm li ne wax naan war na murit bu nekk nun koy waxee sax wut sa keesu màggal bu la xeeb juróom bu la xeeb dërëm del tàbbal waaw ak bu bis ba jub seetee nga daaj ji kees ga yooyu yëpp xam naa dañ ci ñëw ba gaa ñi gën a yeewu maa murit yi dañoo toll ci jamono boo xam dañoo war a yeewuwaat nag gën a yeewu bu baax ci bisub borom Tuubaa bii dafa mel ni dañuy nelaw léeg-léeg nga tudd ko nit naan moom du xam sax li ngay wax day jàpp ni da ngay lépp waaw ndax daf koy jaaxal wala nga amuk jot te fekk demewul noonu dafa jot maanaam ñu gën cee yeewuwaat bu baax a baax a baax démb rek suñu Mor Ndiaye maa ngi koy siyaare bu baax ci waa daara ji ñu ngi ciy waxtaan ma naan ko ni nga xamee ni ñun aji màgg ji dañoo dimbali ci boppam mooy li suñu Fall waxoon ni dañoo yee ban ni jar ñu jàngal ñu waaw ban ni ar ñu yer ñu ban ñu nër waaye ni ñu maanaam ku baax ki dimbalee ci jëmmam ba nga xam ni kat fi mu ne nii ñun loo wax ni mooy sëñ bi ñun weesale nañ kooku xam nga ñun dañoo denc ci kumpa ak ni ñu ko baax ki dimbalee ci xasidaam yii ni ñu ko baax ki dimbalee ci dëkkam bii jumaam ji noonu màggal gi noonu lañ ci dimbalee ban xam ci loo xam ni tax na duut ñu koy yemaleeg dara waaye ba tey jii nag dafa am ñoo xam dañuy nelaw ci màggal gi te yeewoogun ñooñu nag lan am yéene ñu yeewu xamaat lan mooy bis bi di ko waajal di jël seeni alal di ko denc ngir bis bi di ko ca def jar na miraasu su ko defee nag suñ ci yeewoo kenn ku mos da nga xam ni bis bii yëmut ak dara te mos xam la ni nga xamee ni jimmi aji màgg ji mos xam la soo ko xësee mos moom duutoo mosaat leneen bis bii tamit ku ko mos di ko waajal def ko muy sa bis jël say alal di ko ci def te xam naa yëpp danañ ko tënk maanaam def ko tomb bu ne liñ ci war a waxtaane ndax tey moom ubbi la nii rek ak waaw wan murid yi nii ñi ngi waaj waaye nag dañuy ñëwaat tënk ko nit tey jii dañuy jël rek wet sàngam tey dañuy jël wet sàngam noonu lañ ko bëgg a waxtaane waaye daal li ma bëgg a wax dëgg mooy xamagun màggal gi xamagun ko ba tey waaw sëñ Moussa Ka daa wax ni déglul ma wax la bis bi jar miiraasu ba dese woo dara nekkuy faraasu waaw mooy li nga wax léegi daal ne nañ ci miiraasu mooy nee na déglul ma wax la bis bi jar miiraasu ba dese woo dara nekkuy faraasu kon ñun buñ agsee ci buntu ni ñu war a liggéey la ku baax ki ci màggal gi niñ ci war a defee suñu alal waaw buñ ci agsee foofu dana gën a yaatu bu nu agsee ci dooley màggal gi li nga doon wax léegi dana gën a yaatu bu nu agsee ci dëgg sax waa daara jeeg ni ñu ci war a taxawee ak wàccaay wi dana gën a leer waaw ay buntu la waaw ci gën a taxaw ne tey buntu sàngam lan jël fas yéene ci waxtaane ci màggalu borom Tuubaa gi waaye suñu Cheikh màggal gi doole ji xam nga borom Tuubaa moo tollu wut ak dara ñëpp ñun loolu moom ñun ñëpp wérante woon ko léegi màggal gi nag doolee borom Tuubaa la yor ndax dane mooy sama bis ndax dañoo wax ni bis du tuut borom lay tollool wax jaa ngi noonu te loolu wala fa ko wax bis du tuut borom lay tollool waa suñu Cheikh dama lay laaj waa bis bi su tolleeg borom bis bi xalaas loolu kii daa nekk jirutu ngi saraar amul lu ko tiim dara tiimu ko de sëñ bi rek dane bis bi moom man mooy sama bis kon sëñ bi tànn na ne moom mooy bisam moom kon day mel ne su yemoon foofu rek war na képp ku bëgg borom Tuubaa te bëgg dëgg ci yow dootu amati sago ci màggalu borom Tuubaa gi te loo yor mu dem ca waaw ndax tamit Cheikh Abdoul Ahad dañuy woon ku la defal kat teraanga da nga naan yàlla naa fekke bisam ba mën caa feeñal sama yéene daan ni moom mii kat lim ñu defal amuñu len luñ ko mën a fay lu fonk bisam bii waaw te loolu ku nekk xam na ko xoolal loolu te loolu si daata ko wax waaw ñaareel ba mu ne waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen ma doon laaj bis tànnal naa leen bis seen bis bi mu leen tànnal mooy bis bii nga xam ne ci laa tukki ba ñibbisi gi muy xarat ci yow ma sabte gi gën waxoon léegi muy tukki bi nee na suñu taa nee na ñun mooy suñu bis kon nun waaw daal di waxaat ni nag
waaye da yéemoo leen ci sama mbég ngeen di dàkk képp koo xam nag sama mbég sa mbég la képp koo xam sama mbég sa mbég la mën Ahmadou bis baa ngoog kon bis bi daa boole doon bisu borom Tuubaa waaye doon sunu bis ñun télé borom Tuubaa yi waaye doon mbégum borom Tuubaa nga xam ne ñun lu waaye di mën a def da ngay làmbu mbég waaye fa ngay daje mbég dëgg-dëgg nag mooy bis ba kon loolu suñu jaam moo wax daal ne képp koo xam ne bëgg na maa bégal bis bi su dikkee na ko fonk képp ko fonk bis bi su ko yëgee ak su ko yëgut Sëñ Tuubaa nee na bégal na ma mbég moom amul mbég muy toll ndax mbégu màggal gi la wér na nga xam ni ba tax na kon fi mu ne nii jamono bii nii ñun sikkiwul ni ku baax ke daa bég ñun lool ndax lan waxtaane gi ñu koy waxtaane kon ku bëgg sëñ bi di bég ci yow saa soo xëyee del tudd bis bi te di ko waajal te looy am itam di ca comp di ko def ci barab di ko waajale bis ba yooyu dina gën a leer suñ si ñëwee waaw kay léegi nag suñu Cheikh da ngay gis koo xam ne sax daa am bisam ci misaal ci ñun ñii maanaam ci misaal am Saliou Fall am bisam fi ne képp ku koy waaj li bis ba Saliou Fall lu yemale kenn kooka ndax day xam ne kii kat yëg na ko te bëgg na ko ndax bis bi mu gën a fonk nag moom la koy waaj le muy ab bisam te bis booba mën naa bañ a doon bisab dara ci moom ndax Saliou Fall dara dégg nga waaye léegi gannaaw borom Tuubaa bi nga xam ne moo defal lépp te defaloon ko dara mu ne benn bis laa am te ngeen sant la ma te sant googu suñu njëriñ la kon bis boobu war na loo xam ne yëmut ak benn bis ci àddina yëmut ak dara waruñu ko yemaleeg benn itam te itam yëmut ak benn suñu jàmm mu ne yëmut ak benn bis wax na ko léegi léegi nag doole bis bi suñu caa daan ne itam du nee na bis bi sax danoo dimbali noonu waaye nee na àddina taxu ko jóg waaw nee na bis bi du waa àddina waaye nag bëgg a dimbali waa àddina tax nee na mu jëlee ko fa mu nekkoon nee na indi ko àddina ngir noonu nu man cee dakk mbégam maanaam daba ci mbégam waaye feeñal sunu cant ak sunu bëgg ci borom Tuubaa est-ce que mu mel ne aji laaj dina ko laaj ne ko waa bis bi fan la jóge mu ne bis bi day maa ngi ko jëlee ca cantu yàlla ga xam nga yàlla rek moom ne xam nga yàlla nee na man ab cantaakoon laa daay nag cantu yàlla ga fa laa jële bis bi cantu yàlla ga daan ne sampal leen ko àddina daan ne bi ma ko sampee àddina rek mboolem tànnee fi muy axyaar yi nee na ne danoo daw di njëkkante bis boobu yi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mu ne ab xaytu saxalal naa ab xaytu lil baaxi saxalal naa yàlla mi nga xam ne muy aji des ji loo ko saxalal mu ne ak sukkuran ak cant mooy màggal gi goo xam ne xat sadar maanaam ma nga bàyyi ko min fay di yi ca bëbbug leerug yàlla gi mooy la wax ne maa ngi ko fàqatee ca bëbbug leerug yàlla gi mu màggal gi sukkóoran xat sadar daan ne min fay di yi baynal xiyaar yi yub tadar muy maa ngi ko fàqatee ca bëbbug leerug yàlla ga muy faydullaahi samp ko àddina daan nag bi ma ko sampee àddina nag bayna axyaar yi diggante axyaar yi yëpp danoo daw di njëkkalante bis boobu yi muy màggal gi di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar kon màggal gi amul morom sëñ bi màggal gi kay moom maanaam kon noonu la demee xam naa lii ab ubbi la su ko defee bu nu gënee bu nu ñëwee nag ci ni ñu koy tënkee dëgg-dëgg danaan wax ni danaan jël tomb sàngam nga xam ne wet googu képp ci la ñuy waxtaan bu ëllëgee ñu jël tomb sàngam waxtaan ci wet googu waaye tey nag lii ab ubbi la ba ñëpp xam ni dan waaw ñoo ngi ci ñun bis bi fi mu ne mel na ni suba la ci ñun waaw mel na ni suba la ci ñun waaw ban màggalee ba ca yor ga ca ngoon bañ julee tis ba noppi lan tàmbalee waajaat wér na sikkiwut ci lan tàmbalee waaj màggal gi ndax sëñ bi dane sama bis bii day képp ko fexe ba bis doxul ca diggante ak moom sëñ Tuubaa nee na yëg na yëg goo xam ne mosuma koo yëg ku dul yow waaw nga xam ne maanaam yow mi nga xam ne daal yëg nga ne yow benn bis képp am ci àddina muy bis borom Tuubaa bi ba yow bis doxul sa diggante ak moom ba at li ñuy jàpp ne daa gaaw te mu yeex yow at day mel ne weer ci yow day mel ne weer waaw suñu ne képp ko def ne takk naa la xarit wér na xam nga fi mu ne bis bi daanaka léeg-léeg ñun dañ ci faral di waxtaan lu bari ndax dañ koy jàppal sax sëriñ bi dañu ciy dimbali daal xam naa yooyu sax mut kii waaye ndimbalul ku baax ki la rek nga xam ni ayug bis gu jot ñu koy waajal ñun ayug bis mooy bis bi màggal doonoon di talaata fi mu ne talaata ju jot ñun fekk na ñoo ngi ko doon waajalee màggal gële waaye ba mu jàllee itam dañoo wéy ak moom ayug bis gu jot rek waa daara ji ñi ngi ci ñoom di def wàccaayu màggal di jàng ay limi xasida waxtaane gi ñu ko faral di waxtaane tax na daanaka dañuy wax murid ni leen tey fi mu ne ku ci dara war koo xam ne dara war na la ci màggal gi te fekk te la ci war jàpp ndeegul jamono bii may waxee ak yow boo tëddee doo mën a nelaw wallaahi koo xam ne nag xëy na yow benn waay nga ci nii rek moom day ñëw rek nga yëg ni ñëw na jàll na bu la neexee nga tëdd nelaw ndax day mel ne amoo tey yitte ja nga ci war a am waaye lépp nag mi ngi ci ñàkk xam gi waaye ku ko xam dëgg-dëgg
ku ko dund dëgg-dëgg duutoo talati lu wut moom saa su nekk yaa ngi xool nooy def ba maanaam yow bis bi li nga ci war a def moom jag wala bu fekkee ndax bis bi fi loo ci am yéene bu ñëwee nga ni ba déwén saa loo ci am yéene wallaay da ngaan ba déwén baax na ndax nangam moom ba déwén maanaam bis bi mooy dañuy wax jekku màggal waaye xëy na da nga cay jekku lenn rek waaw waaye doo ko mën a jekku 100% li naan 100% déedéet waaye nag boo ci góorgóorloo da nga ci am dara waaw li nga doon leeral waaw li mooy da nga wax léegi ne maanaam bis bi képp koo xam ne maanaam jàpp na ne lam ca war a def maanaam yëmbut su tëddee du nelaw ma ne la loolu de ka koy man mooy ki nga xam ne jàpp na ne bisub borom Tuubaa bi muy ab bisam waaw waaye képp koo xam ne jàpp ne bis bi la sa bis la bis bi sa bis la doo ko man misaal mi mooy sëñ Cheikh Diop mii su amoon ak céet tey mu wér ko ne céet gi soo ca aw nag deewee moo ko rey su ca saako solo daanoo moo ko wàcce su ca baas taxawee moo ko samp mu wér ko nañ ne dara yëmbagu ci kooko su tëddee du nelaw waaye saalifal mi nga xam ne nag da koo yéegal bis bi su tëddee dara nelaw ndax day xam ne dara waru ko ci moom dem toog lekk naan moo ko ca war kon day mel ne sëñ Cheikh ñi nga xam ne nag jàppiwul ne borom Tuubaa bis bi seenu bis la ñoom ñoo cay doxe sago kon man foofu amee naa ci dégg ci ni dafa am ñoo xam ni maanaam ñoom la ne wooye ahlu safar mooy ñun ñii ci lan bokk waaw mooy daa am ñu féetewoo bis bi kon am ñoo xam nag daanaka benn waay lañ ci loolu la ëpp naa def kon nag kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu yow ba buñ tuddee safar nga bokk maanaam nga bokk ci ahlu safar yi man waaw xanaa xuma kenn ku nekk ni nga bëgg borom Tuubaa noonu nga doxee ci màggal gi di fi ne maa la gën a bëgg borom Tuubaa gi ku ne di wax màggal lay feeñ borom Tuubaa dane kenn ku nekk fi nga toll ci man noonu ngay jëfee ci bis bi murit bu ci nekk nag bëggoo kenn ku la gën a bëgg borom Tuubaa loolu benn murit bu ko nangu amul te kenn yi du bëgg borom Tuubaa gën a bég ci sa morom boo sañoon ci yow lay gën a bég te nee na lii mooy sama mbég te ñun dañuy wax naan de ñun day suñ bi bu doon ku ñuy fay la ñu def suñuy nangam suñ bi dane mënu leen ma fay moom waaye sàkkal naa ne benn bis boo xam ne ku bëgg a dàpp sama mbég sàkkal naa ne ko ci mooy bisu borom Tuubaa day bisu rawante ndax ku baax ki nee na ñaari kër suñu dendee moom moo ko wax Serigne Saliou nettaliwaat mu siiw loolu nag dane ñaar suñu dendee ñaari kër gii di fonk sama bis bi gii di ko ñàkk a fonk nee na gii koy fonk duñ deñ di gis li muy rawee gi ko fonkul noonu la demee itam ci képp ku koy fonk ñu wér ni maam Serigne Saliou mii daa fonk màggal Cheikh Diop mii daa fonk màggal ak keneen ak keneen ñuy daa fonk màggal faaw rek kooka da ngay gis ni muy rawee moom aw maasam ak maasam te lii ma la wax seetlu ko waaw man kon màggal gi mos xam la maanaam fii nii kuy mën a jël sa alal di ko ci def di ko waaj ñàkk ci sago ba nit ñi ni kii daa dof ci màggal wala kii day yàq wala nangam démb rek suñu mor bi ni waxtaan loolu tudd na ko ma ne ko màggal moom am na ci ñoo xam ne da ngay door ñaan la si lii mooy ñàkk ñi ko ñàkk xam maam ci misaal nga dem jënd ñu ne waaye yow moom daanaka da ngay yàq fekk xoolal loolu wax jooju ëpp naa wax te bis bu ñu duggee ci dëggi waxtaane màggal bi daan xam ne loolu ëpp naa ngang ci ndax ku baax ki lim def ngir ñun lim daj ngir ñun te tukki bi bis bi ci la lépp xewee léegi bis boobu kon su ñëwee xool boo mënatal sa bopp rende ñu togg la yow def maam togg la boole la ci bernay màggal gi da nga ko war a def kon kay asama yow ngay jël sa alal dong di ci def yàq amu ci tey ta ak cant bu wuteeg ndamu dafa des te Serigne Saliou dañuy woon fii ak màggalagun ba bis ba dellu si ginnaaw kër yi ndawal gi dafa mel ni ay naafi gerte màggalagun waaw léegi nag da nga ne cant bu wuteeg ndamu cant ak des na waaye rawatina kuy cant ci biir cant borom Tuubaa gi moom sukkuran muhib lay sant bokkut ak koo xam ne daa def nii sant de fi ne waa léegi yow xoolal na koo xam ne maam cant su wuuteeg na mu des na waaye léegi miy cant ci biir cant borom Tuubaa gi nag yow noo war a yow nan nga war a sante xam nga sëñ bi xam nga su fekkoon ne mën nan ko kem nim ñu jëfale lañ ko war a sante waaye nag jëmmi kattan ak gutti ñu mën koo sante ni mu jëfale ndax kattanam moom daa tullu wut ak kattanu kenn moo tax kon lu ci waay jëf ci mooy kem fa sa doy toll da nga koy jëf ba mu jeex takk mooy mooy miraasu ak faraasu xam nga miraasu bokkul ak faraasu ki miraasu mooy ki dem ba jeexal takk xam nga kooku moom jeexal na faraasu nag mooy ngay dem lebi leneen di ci def loolu mooy faraasu ñaar yëpp jar na taxaa dafa wax yàlla na fi yàgg loolu tëwér nee na si mu taxaa gi moo ko nettali sama diwoon mu ne ko màggal de su jàllee saw yaram diisut sa poos wayefut
nee na ko màggaloo gis nga ñaar yi mu boole dana ko diis ak woyof màggal su jàllee de diis ak woyof rek jërëmu diis waaw yaramu diis poos bu woyof ne loolu mooy tax nga xam ne màggal ndax dang ji ndax màggal su jubsee dang ji ngay nekke doo toog dem marché jëli gan ñi def nangam ne ci yitte màggal gi boo jàllee faaw da ngay fatigué waaw waaye di nuqi gi di joxe nag di joxe di man nett leen ma fii koo xam ne yàlla na ko sëriñ bi gën a yokki xewal kooku ki ma ko nettali koo xam la nee na ma day buy ñëw màggal di màggal si nii nee na 7 millions lay takk def ci jibaam 7 millions waaw ci jibaam te bokkut ak la muy jënd ci kër ga ak yooyu de nee da koy indi ngir rek maanaam yeneen yi ci des waaw li ñuy wax l'argent de poche waaye nee na saa suy ñibbi lu ci ëpp dañ koy lebal paas mu soog a mën a ñibbi ko de xam na fi muy dugal barke maam Cheikh Ibra te lii fii leen ma ko nettalee fii ci sama daara ji laa am ko may waxtaan ci màggal ba mu wax ma lii suñu kooku bëggam borom Tuubaa moo toll foofu ni ma 7 millions yi saa suy ñibbi nee na ma am na ci at moo xam ne way juram mu jigéen moo ko lebal paas mu ñibbi te 7 millions la indi woon l'argent de poche waaye delluwut waaye dee ko gis kooku ko gis ak maasam moo ca raw moom sikkiwul ndax xamal taxoon mu wax ma loolu dama ne ko waa diw de moom maam dama am doon wax ba ma laaj ko ci wàllu ndax ñoom dañuy yëngu ci wàllu googu mu ni ma maa ne ko diw de daa fi mel ne jàmbaar loolu mu ne ma loo ci xamul de màggal gi ni mu ci mel daal di may nett li loolu man ko mu ne ma moo taxit gis nga ko xéwal yi moom tuwaar kàll fi mel nii tuwaar kàll kooku ngay gis noonu tuwaar kàll maam xéwal moom tuwaar fa kàll léegi ku bëgg xéwal rek fi mel nii del nangoo miraas ci màggal gi nga xool te màggal gi moo raw am ceebo xam nga ki baykat su amee tool fi ne lu mu ruuj ci tool bi fi ne su ceeb mi sewee fi ne lu mu yor ci aw jiw fi ne da koy nangoo sotti ci tool bi xam nga lu tax wóoru na yàlla wóolu ne lam sotti ca tool ba jëmmi suuf si mën na koo joxaat lu ko ëpp màggal gi nag moo raw am ceebu mooy loo ca sotti suñu daane loo ca sotti dana jebbi loo xam ne da nga naan lii foogu ma ko woon mooy day mel ne da ngay fi ne sa xaalis bi nga si yaa ngi mel ne ku ne cim tool di ji xam nga nag loo saa soo bëggee sam sàq gën a bari li ngay ji daa war a gën a bari waaye man suñu seex su ma yoree 7 millions yow nga yor fukki millions man ne sama 7 millions yi du ma ji 7 millions yi benn million bi lay ji yow nga jël sa fukki millions yëpp ji ñun ñaari ñëpp nan xool su jebbee kan mooy ëpp kan mooy gën a nan yaa ma gën a nan lépp tool màggal gi noonu la demee te sax nag suñu seex ñaar ba des mooy suñu wóoroon ne suñu jëlee suñu alal def ko ci ba noppi ñàkk jar na ko ndax borom taal lim nu defal xel mënu ko xalaat làmmiñ di ko tudd ba di ko xool wallaay sikkiwul kon bis bi waaw mu ngoog noonu la demee rek dañ doon ubbi rek xam naa waxtu yi dafa mel ni mi ngi xocc daanaka jot na waaye ku ñu diglu da nga xam liñ bëgg a wax da nga xam ni daal kon ca dëgg-dëgg bis bi amul morom ca dëgg-dëgg nag ñun ñii bis bi war nañ koo gën a xamaat nag kenn ku ne nag toog war ngaa toog nag li naan réfléchir nga dellusiwaat sa xel xalaat ba xam yow nan ngay doxee ci bis bi bu fekkee am nga ci sago rek xamal ni yow ndeke war ngaa gën a siqiwaat say jéego bu fekkee yaa nga ci woon gën a la yokk say jéego te xam ni kat am na ñoo xam ni mos nañ ci lool duutuñu ko ba moom ñoom lu mën a xew màggal rek waaw ñun ñi yàlla nañ ci ku baax ki gën a dimbali waaye nag sëriñ bi mi ngi ñu ciy dimbali ba mos nañ ci lool fi mu lu waaye mën a wax ñun màggal rek lu ñu waaye di wax sax dañuy soñ ci màggal man fii da ngay dem ba àgg ci foo xam ni ku ñëw di la waxu bis ak bis ba bu mu mën a doon dalay soññuwaat ci màggal ndax damay xam ni kii ni mu yittewoo bis bi ba tax mu ciy danti nii benn bés a ko jar muy màggalu Sëñ Bàmba gi bu dul boobu jëru ko yi ci des yëpp waaw ni baax donte lépp ci moom la jëm waaye bii nag moom day nday bis yi waaw bii moom bu fekkoonte ne nu ngay misaal danaan mooy li naan la roi kuy ñëwaat doo ko topp ci ginnaawam kon nag bis baa ngoog maanaam lii ab ubbi la woon rek waaye daal suñu seeli bëgg nañ daal murid yi képp koy dégg suñu kàddu nga jéem a gën a xalaataat ci bis bi xamaat lan mooy bis bi buñ ko jàppee événement nii rek buñ ko jàppee nii bis bi buy kii nii déedéet bokkuñu waaw ëpp na bis waaw loo xam ni ku baax ki nee na bu nee ba aljana dafay sax nee na bu aljana sax suñ fa nekkee bu màggal gi jub si nee na aljana li muy taaru li muy neex nee na dinañ yokk taar ba di yokk neexit ba waa aljana ñun waa aljana ñu naan waa aljana de fi mu ne moom ñun de ñu ngi koy yeesal aljana de fi mu ne mi ngi gën a neex waaye luy bëgg a xew nee na bu agsee ba ca bis ba nag ñu ne ba ni nekk adduna bis bii moo nekkoon bisu màggalu Tuubaa ndekee aljana sax li muy neex li muy am doole bis bi day tax su fa duggsee da koy yokk aw neexit loolu mooy li si wax ne wa kullu xaamin tuwaa fii nii mawaahibuhu bal kullu waqtin tuwaa fii nii bi minnaati mi ngoog tubaarkàlla kon nag bis bi amul morom nag loo xam ne aljana sax da lay yokku neexit waaw dañuy yeesal kër yi di yeesal tabax yi di yeesal garab yi yeesal neexit yeeg lekk yi ban ne tey jii lu xew ñu ne borom Tuubaa moo xew nga xam ne kon fi mu ne loolu da nga ci jàngate ne yow mi nekk adduna bu bis bi jubsee
faw noo mën a def da ngaa war a yeesal yow sa daara daa war a yees sa koñ yees sa jëmm yi di yees waaw ndax fi mu ne nii xoola weer yu ñu nekk muy Saxbaan su ma saan a dugg si ku baax ki ndeysaan weeru koor ni mu ko fonke woon da kaa bënnalul ay teen di ko ràbbalul su ma jumut ay romb jaan dégg nga di ko bindal ay xës di ko teertu di bég lool si ku baax ki daan bég weer yu ñu nekk waaw bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bilaa xadadi te nga xam ni xool te tax weeru yi sax ci la ñëwoon lépp day wane rek fonk weeru koor ak ni mu ko daan waajale te loolu yëpp dañ ciy jàngal ñun ni ñu war a mel ci bisam bi dégg nga waaw ni ñu war a mel ci bisam bi ba tax na kon bisam bi bu jubsee ñun buñ duggee weeru muharram rek mbégte yi daa war di donte sax moom murid yaa nga ci moom mbégte yi moom ku xool xam ni moom dañ naan rek yaa ngi waajal mbég mi mbégte yi daa war a dolliku daara yi di gën a yees kenn ku ne dama koy faral di wax fii lu bari nee na leen ku bëgg a yeesal sa daara tëwu la bu fekkente ni sa doole néew na ba néew moom ñaari si way peinture mënta te kenn yooyu sax bu àggee ca bu ca gënee dugg ca biir dana gën a leer waaw mën ngay fi mu ne waaw wallaahi dama bëgg maanaam ba am saa su màggal juusee ko ñi daa war di leer di rafet kër yi di gën a yees waaw jëmmi nit ñi tamit ñun murid yi di gën a sañse di yees ñu naan lu xew ñu ne bis bay jub si te ku ko mos nag saa su ne sa lépp day gën a yees tubaarkàlla kon nag suñu seelu ñu bàyyi nga tàggatoo bu noppee ñu daaneel kàddu gi ndax mel na ni buñ ko toppee sax dana gën a kii te 21h mel na ni 22h mi ngi bëgg a jot te ki leen war a taxawloo kon nag ñoo ngi santati aji màgg ji kon suñu seelu kon suñu Cheikh day mel ne xam naa moom daanaka képp kuy dégg nga képp kuy teewlu itam teewlu nga képp ku bëgg a mos dara ci bis bi itam mos nga ko ndax li nu fi wax doonte bëriwut waaye ëmm na lépp ci ku am dégg-dégg da nga xam ne li ñu bëgg a wax lépp moom ku am dégg-dégg saraagun ko waaye ku am dégg da nga xam ne ñii li ñu bëgg a wax moom mooy lii moom léegi nag lenn luñ tudd nekk danañ ko jër benn par benn te lenn lu ci nekk itam waxi borom Tuubaa lay doon mbindum borom Tuubaa jëfi borom Tuubaa ak waa kër borom Tuubaa yi nga xam ne jëf nañ ci màggal gi loolay doon kon noo ngi sant bu baax a baax di ñaan borom Tuubaa nag jekkaloonu ko te def suñuy poos mu diis lool te màggaloon noonu bis bi waaw te yëkkati ci daara ji ba lii nga xam ne ñu ngi ci liggéey borom Tuubaa teg ci loxo yëkkati ko ne sooroor lam fal bi ci doole xasaayid yi bëgg nañ lool suñu Seex bëgg nañ lool na ngi siyaare murid yëpp nag sant naa kon ne xanaa ma daanee la ko ci béyti màggal gi rek su ko defee moom muy tàggatoo bi bismil xadimi barki maam Cheikh Ibra sëriñ bi ne koo xam ni saa mbégéy sa mbég loo man ci saa bis bi defal kon dey ma bég sëriñ bi ne koo xam ni saa mbégéy sa mbég loo man ci saa bis bi defal kon dey ma bég sëriñ bi ne koo xam ni saa mbégéy sa mbég loo man ci saa bis bi defal kon dey ma bég bégal borom Tuuba kenn amul njëgam xanaa bisam bi nga teral ci aw ganam màggal gi mooy bisub rawante màggal ku raw ci raw na faw raw géey màggal gi mooy bisub rawante màggal ku raw ci raw na faw raw géey màggal gi mooy bisub rawante màggal ku raw ci raw na faw raw géey màggal gi mooy mbedd mi jëm ci sëñ bi ku aw ci góorgóorlu nu yokk sëriñ bi màggal gi mooy mbedd mi jëm ci sëñ bi ku aw ci góorgóorlu nu yokk sëriñ bi Cheikh Saalihu Mbàkke waxoon na màggal mooy bis bi jar nga jaay sa kër ngir mën a teral Cheikh Saalihu Mbàkke waxoon na màggal mooy bis bi jar nga jaay sa kër ngir mën a teral war na ku nekk wut sa keesu màggal bul xeeb juróom bul xeeb dërëm del tàbbal war na ku nekk wut sa keesu màggal bul xeeb juróom bul xeeb dërëm del tàbbal bu bis ba jub seetee nga dajji kees ga wecc ku ci xéewal indi ca kër ga lii ku ko def faw nga jiitu say morom te faw it nga yokku teg ci am ngërëm lii ku ko def faw nga jiitu say morom te faw it nga yokku teg ci am ngërëm yàlla na sëriñ bi duy ñu ban fees dell te jox ñu ay milliards ñu jëf ci màggal yàlla na sëriñ bi duy ñu ban fees dell te jox ñu ay milliards ñu jëf ci màggal yàlla na borom Tuubaa raxas sunuy xol du yel ñu koy leer ba mu fees ñuy màggal yàlla na ñu am pas-pas yu wér te sellal te boole ay ngërëm yu wér ci màggal yàlla na ñu am pas-pas yu wér te sellal te boole ay ngërëm yu wér ci màggal yàlla na ñu gudd fan te wér am ngërëmal Ahmadu Bamba am alal mën a màggal yàlla na ñu gudd fan te wér am ngërëmal Ahmadu Bamba am alal mën a màggal amina amina bi 18 safari nan bokk wax amin ci barkeb safari amina ya rabbi bi haqqi wajhika ya wahidan laysa yura mushibhuka
wal tardahan babil muridina maha maam lamp faal kullal masaya jamaha salli ala salihi wa huwa almuslihu as-sadiqu sidqu salatan tuslihu lin qadatil ujuru wal masalihu bitayyi wal jasbi wa inni salihu fatahta baba shukri fi sahri safar tayyiba nafsin duna durrin aw safar ya man hamani han muhadin wa safar wa qad li quyuruhu minhu safar ya qaidan li duna kasbin wa safar muhdila kasbin wa silahin fi safar subhana man liya tajalla fi safar sanata jaysasin wa khibtu sa safar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin haddi imam Cheikh Ibrahima Fall. xam naa ñoo ngi jéggulu sax ci 21h30 ji nekk ci affiche bi ba noppi ñu def ko 21h ñun tàmbali ko xëy na li muy njëlbéenu jotaay bee tax waaye yeneen yi ñëwaat xëy na muy nekk 21h30 ndax ci lan baaxoo xamee sax jotaayu daara ji waaye ñun nag ñoo ko tàmbali 21h bu njëkk affiche ba njëkkoon ca kaw yaakaar seetloo affiche bi 21h moo ci nekk waaye kon ñoo ngi jéggulu ci ñaari affiche yi xam naa njuumte li ci am looloo waral am na murid yoo xam ñi ngi tàbbisi ci biir jotaay waaye xëy na njuumte la rek su ko defee kon ñu wéyee la beneen yoon danañ ko gën a bàyyi xel bu baax kon ñu fas yéene ñu wéyee la ci waxtaan wi ma salami bi alihi alkiram wa sabi kama hababil ansiram salli bi tallimin ala man dunya bi sahibil qatim ya man dunya wa alihi wa sabi ya man qalab li qalbi kulli man hadayta ban qalab ya man yukawwinu lana karama ala nabi sahibil alama salli wa sallim bi jami'il ali wa sabi wal istajib su'ali ala rasul sahibil burhani salli wa sallim bi